أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم مسلما mbokk jullit mbokk taalibe ñu ngi leen nuyu kenn ku nekk sa tur ak sant di leen ziyaar bu baax a baax di leen balu àq te di leen ko baal di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole jéggal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bassir yàlla na fekk lool te ànd ak wér ak mboolem jullit fu mu mën a nekk ci àddina bi ñaari suñu Mamadou Mbàkke suñu Fallu yàlla na borom bi jéggal te yërëm ko te taxawoon njaboot gi barakat Seexul Xadim ak taalibe yépp di ziyaar bu baax Sëriñ Moustapha Diarra Xaadim Xadim di ko ñaanal tawfeex ci liggéey bi mu nekk suñu borom kàtt na ko ci te defal ko ci ndam lu kawe kawe ak mboolem ñu ko àndal ñëpp di ziar bu baax itam suñu cameraman bi Alassane di ko jaajëfal ci liggéey bu rafet bu am solo bi muy taxawee noonu la ñuy nuyoo mboolem ñi nga xam ne ñooy topp site bii di Saxum Touba fépp ci àddina bi rawatina émission bii di toolum ndaw ñi di leen ci jaajëfal di leen ci ndokkeel waaye di leen wax ni seen njariñ rek ak suñu njariñ ñun ñu koy wax moo ñu fi bàyyi. lépp loo xam ne wax nañ ko fi itam ci njuumte ngeen ñu koy jéggal lépp loo xam te it jaadu na it ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax di leen dogal ngànt ci lépp rek di leen wax nag tey insha allah rabbi li ñu fas yéene waxtaan ak yéen mi ngi jublu ci li ñuy wax xeebeel li jëm ci wàllu xeet askan maanaam waaso ci gënalante bi nga xam ni ñu ngi koy gis ci sunum réew ba ñenn di ci yëkkati ay kàddu te ko teg ci ñenn ngir lan jàpp ni dañ leen a gën wala dañ leen a gën a bari wala boog dañ leen a ëppale dara lu tax ñu war leen a xeeb ndax seetlu nañ bu baax a baax ci réew mi loolu dafay nekk loo xam ni lu fi yàgg-yàgg la te loolu nag saxut ci diine ndax borom bi subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne moo ñu bind daf ñoo jàngal ci alquraanu karim mu wax ni yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum suuban wa qabaila li taarafu daf ñoo wax daal ni man de maa bind mu ni yéen nit ñi bind naa leen ci seen biir bind naa ci seen biir ay góor ak jigéen ginnaaw bi mu bindee ci seen biir ay góor ak jigéen ma def leen ay xeet yu wuute yoo xam ne bokkuñu yoo xam ne ay xeet yu wuute yoo xam ne dañoo wuute ci façon yu bari ci làkk ci melokaan ak ci jëfin ak ci doxalin waaye nee na xeet yooyu ma leen defuma ko ngir ni xeet sàngam dafa gën xeet sàngam wala sant sàngam dafa gën sant sàngam wala diw sàngam moo gën wala askan sàngam moo gën nee na dama ko def ngir lan li taarafu ngir ñu mën a xàmmante boo gisee kii nga xam ne dafa ñuul nga xam ne ku ñuul nga gis boo gisee ku xees nga xam ne kii dafa xees boo gisee ku gàtt nga xam ne kii dafa gàtt boo gisee ab séeréer nga xàmmee ko boo gisee wolof xàmmee ko boo gisee tukkulóor itam talib tukkulóor itam di nga ko xàmmee waaye kon tegtalewut ni nit ki gàtt wala mu xees wala mu ñool wala mu ñuul wala mu am wala mu ñàkk yooyu nga xam ne moom la suñu borom bind doomu aadama tegtalewut ni gënante bi ci biir yooyu la nekk fi gënante bi nekk dina leer ci biir émission boo leen ko toppee insha allahu rabbi kon li tax loolu am mooy li taarafu ngir ñu xamante mën a xàmmente waaye bu dee am gënante moom inna akramakum indallahi atqaakum ki gën a tedd fi yàlla mooy ki gën a ragal yàlla ki gën a ragal yàlla rek mooy ki gën a tedd fa yàlla bu dee ci sunum réew nag wala ci àddina fi mu toll ki ëpp am koom ci ñun moom mooy gën fi ñun ndax noonu lañ gis ni réew mi doxale kon loolu bu suñ borom waxee loolu nit wurul taxaw yëkkati kàddu yoo xam ni mën naa yee fitna yu rëy mën naa taal am réew itam ndax dañuy wax ni
lépp dogal boo gisee rek loxol borom ci biir. ndax nit ki mënoo ni da ngay wote jàmm bëgg ni nañu wote jàmm ba ne nañ sart non nañ signé charte non violence am ci ñenn nit ñoo xam dañ koo bañ a def te bañ ga fañ ko sukkandiku mooy dañoo wax ni jërut signé ndax li tax jërut signé mooy kenn ku nekk boo xamee li nga war a def nga def ko kon jàmm dina ni ñooy te ki nga xam ne nitu jàmm la même bu waxee ay wala mu wax lu war a nar a indi ay wala mu def ko ginnaaw bi dina toog rëcc ko xam ne kat moom lii mu def lu rëy rëy la te Sëriñ Tuubaa daf ñuy jàngal ci benn téere bu ñuy wax ca Nahjul Qadaa'il Haaj mu ne wa kun maa annaasi jamii'an dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka mu ne kon daal ni nga bëgg nit ñi àndee ko ak yow àndee ko ak ñoom dangaa bëgg jàmm kon del doxal jàmm ndax lii wane jàmm du lu ñuy wax ci làmmiñ rek ne man nitu jàmm laa waaye day nekk jikko joo xam ne doomu aadama doo ko war a jikkoo fu mu nekk ngir ni kooku kon du soxla sax mu wax kenn ko ci jàmm lay woote ndax jikkoo gi mu jikkoo jàmm moo waral kenn mënu koo fitnaal ndax dañuy wax ne ku yéene ñëpp jàmm bu ñëpp amul jàmm yow di nga am jàmm saa boo dee ñaanal ñëpp jàmm bu suñ borom may ñëpp jàmm yow di nga am jàmm kon li am solo mooy fexe ba jikkoo sa jëmm jukkoy jàmm jukkoy woote yiw jukkoy woote njekk te moytandi ko bépp wax boo xam ni day waral musu waaye day yee fitna ba tey Sëriñ Tuubaa mi ñuy jàngal ci téere bu dina Qadaa'il Haaj mu wax ni waalam bi anna ma tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira kon gënante bi fi mu nekk mi ngi nekk ci rawante bi mi ngi nekk ci ki la gën a xam diine gën laa ragal yàlla kooku moo la gën fa suñu borom amaa ci nit ñi nag moom tànneetuñu ak gënal ci gën a ki ëpp xam-xam diine wala ki gën a ragal yàlla foofu la rawante bi nekk itam mu ne waaye wa bihima yafdulu man xadd fadla laa bintisaabihi li man xad ixtala kon gënalante bi nekkut ci askan waaye mi ngi nekk ci ñaar yii muy ki la ëpp xam-xam dina gën laa ragal yàlla waaye nekkut ci askan te Seydina Aliyu karamallahu wajhahu wax na wax ju am solo Sëriñ Tuubaa toxal ko indi ko ci téeram boobu mu wax léegi te moo di Nahju mu ni annaasu min jihati tamsili akfaa'un abuhum aadam wal ummu hawaa'u mu ni doomu aadama yépp daal ay nawle lañu boo ko dee misaal da nga naan ay nawle lañ ndax li tax ay nawle lañ mooy aadama mooy seen baay waaye xawaa mooy seen yaay kon amatul beneen ñun ñëpp mbindeef yi doomu aadama yépp foofu lañ bàyyi ko ba tax moo tax ñu naan doomu aadama aadama mooy suñu baay xawaa mooy suñu yaay kon kenn mënul fexe ba gën doomu aadama bi ci xeet wala ci askan lu dul danga koo gën a ragal yàlla rek mooy tax nga gën ko ku la gën a ragal yàlla moo la gën fa suñu borom mu wax daal ne fa in atayta bi faqrin min zawi xasabin yufaariquuna bihi fa tiinu wal maau ki nga xam ne mi ngi ndamoo askan daal ci sa kaw wala aw xeet wala aw sant wax ko ne ko yaa ngi ndamoo lan ban ak ndox wax ko ne ko yow ban ngay ndamoo ban bu ñuul kukk ak ndox ngay ndamoo ndax suñu borom ci loolu la tabax doomu aadama mu waxaat ci beneen téere ba tey aljawhar nafis mu ne nit ki daal waroo koo bañ rek parce que da nga ànd ak moom bokk ak moom parti wala bokk ak moom sëriñ wala bokk ak moom tariixa wala dafa nekk ci nguur nga bëgg a jël nguur gi wala dafa jiite benn place boo bëgg a jiite tax nga bëgg koo bañ déedéet wa an yuhibba lil ilahi dil anam saxsan wa yubghida lahu laa lil xutaam na ngay bëgg jullit bi ngir yàlla booy bëggal ngir yàlla waaye booy bañ tamit na nga bañ ngir yàlla mu ni booy mere tamit nit ki na nga ko mere ngir yàlla waaye boo koy gërëm na nga ko gërëm ngir yàlla bul mere nit ki mukk ngir sa intérêt bopp waaye bul gërëm nit ki mukk ngir def laa defal teraanga intérêt ju teew kon loo ciy def lu nekk na yàlla tax mu waxaat daane wa ahbibil mu'mina lil imaani wal tubxidal kaafira lil kufraani na nga bëgg jullit bi ngir lan dafa gëm suñu borom subhaanahu wa taala nangu kennam gi mu nekk nangu ne mooy yàlla gëm ko gëmub yonenteem gëm lépp lu bàyyi ko ci ñoom ak mboolem yonent bi yàlla mosu yónni ak téere yi mosu wàccee ci ñoom na nga ko gëm na nga ko bëgg ngir loolu waaye na nga bañ yéefar bi ngir lan dafa wedd borom bi subhaanahu wa taala li suñu borom saxal lépp daf ko dajje teg ko ci suuf wedd ko teg am xalaatu boppam di jëfandikoo ay jëf boppam kon kooku na nga ko bañ ngir loolu mu ne walaw ataa ilayka bil jinaaya zaaka wa za bil maali dil kifaaya donte ni jullit bi dafa dëkk di la tooñ chaque jour di la wax la naqari te ko def xoolal ni sa mbokkum jullit la ndax yéen a bokk kenn ku ngeen gëm
yéen a bokk benn téere bu ngeen sukkandiku tamit alquraanu karim na nga bañ yéefar bi donte dafa dëkk ci di la jox alal ju doy doy bépp soxla boo soxla boo am mu taxaw ci def ci kéem tolluwaay kàttanam boole ci dem di la digal aw yiw waaye di la tere safaan moom yéefar bi na nga ko bañ ngir dafa wedd yàlla ndax loolu muy def lépp suñu borom gërëmu ko wa an yakuna amiran bi rusdi wa naahiyan li nusxatin an diddi kon mu nekk lu mat a bàyyi xel moo waxaat ba léegi itam ci wàllu xeebeel wala jàpp da nga gën nit ki ba tax nga koy tuutal ci dara mu ne xaqiqatul kibri bi kasratil kaaf wa bi sukunil baa i bila xilaaf loolu mooy lan daf lay jàngal màndargam rëy ndax ki nga xam ne moo dem ba xeeb nit ba ne tey jii sant sangam bu ñu leen taaloon du wàññi dara ci am réew kooku dafa yëg boppam wala ak rëy dugg ko rëy googu nag la bëgg a firil mun la dëgg di rëy daal mooy ki nga xam ne day yëkkati jëmmam fu mu toll ci doomu aadama yi fu mu dem jàpp ni dañ ko war a respecté naw boppam lool ci xam-xamam wala ci alalam ndax rëy nit ki xam-xam bari dina tax mu def ko wala alal ji bari dina tax mu def ko waaye ab juddi itam dina dugal nit ki ba tax fu mu dem rek day jàpp mu ca kaw war a nekk du yem ci yëkkati boppam waaye da ciy boole dina bu dëgg saa buy wax ba dëgg gi feeñ mu leer ko dëgg ci keneen la fenn ku bokkut ak moom day suul jëf jooja ngir jàpp ne boo xamee ne keneen moo am dëgg nit ñi dañ koy wàccee du yem ci loolu tamit fu mu dem ci doomu aadama yi ku mu gis ngay ñëw au lieu que mu jox la cër waaye day xaar nga màggal ko mu doog la koo jox wala sax moom jàpp ne waru laa màggal yaa ko war a màggal te loolu mooy xul rafu nafsi maa katmil xaqi maa taazimi wa xamtil xalq xeeb mbindeef kon loolu tamit nekk na lu ma ta bàyyi xel te waxaat na ba léegi moom Sëriñ Tuubaa ni képp koo xam ni dangaa xool ab xaj ba jàpp ne xaj bi yaa ko gën yëgal ni jamono jooju xaj bu moo la gën wa kullu man yanzur fawqahul kilaab fal kalbu xayrun minhu duna irtiyaab kon loolu amul benn sik sàkka kon gënal moom ci loxol suñu borom la nekk te moom mooy xool ku ko soob mu gënal ko ndax moom kan mooy gindi ki ko soob waaye mooy jubal ku ko soob yaa ibaadi la wax kullukum dallun illa man hadaytuhu fastahduni ahdikum yéen ñëpp da ngeen sànku da ngeen réer man maay xool maanaam ku bëgg a jub ku nekk sàkku ci man ak gindeeku ma jubal la ndax moom mooy jubalaa kon bi mu ni doomu aadama yëpp seen cosaan boo ko dee xool mi ngi bàyyi ko ci ban ak suuf te loolu amul lenn luñ mën a sik sàkk wala lenn luñ war a wedante kon fa lastu afdalu aqi min ahad li jahli ma tasiru fihi fii xadd kon doomu aadama bi warul jàpp ni gën na kenn ndax amul kenn si ñun koo xam ne xam nga fay mujj ëllëg ku xamagul sa mujj nag doomu aadama doon dafa nekk ci lu yées wala mu nekk ci lu wërta nekk xamoo ba xam nitu àjjana la ndax nit ki yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na xadis ni mën naa nekk nitu àjjana tàmbali ci ak njëlbeenam di def loo xam nag su noonu la luy waral jaam bi dem sawara waaye bu demee boo rafaatu ci saa si bu mujjee ci lay jëf-jëf joo xam ne moo ko yóbbu aljana nit ki mën naa nekk nitu sawara ak njëlbeenam baax lool ñëpp di ko naw ñëpp di ko tagg ñëpp di ko yéem waaye bu demee ba mu war a faatu comme suñu borom da ko booloon ci waa sawara mu jëf-jëf ji ko tax a dem sawara faatu dem sawara yàlla nañu ci yàlla musal kon doomu aadama bi amul lenn loo xam ne war naa tax muy xeeb moroom doomu aadamaam te borom bi subhanahu wa taala ba tey mi ngi wax ci alquran ni wa laqad xalaqna al insana min sulalatin min tiin summa jaalnaahu nutfatan fi xaririn makin summa xalaqna nutfatan alaqatan fa xalaqna al alaqata mudqatan fa xalaqna al mudqata idaman wala fa xalaqna al mudqata idaman fa kasawna al idama laxman summa ansaxnahu xalqan axar fa tabaraka allahu axsanul xaaliqin borom bi nee na man maa bind yéen ñëpp doomu aadama yi muy góor ak jigéen ñoom ñëpp moo leen bind ak du doomu aadama waaye ñoom ñëpp nee na maa ngi leen sos ci lan toqantu mën di mooy yow mi nga xam ni dangaa toog di tuutal doomu aadama ci aw santam wala xeet gu mbokk wala dara joo ko gën a kawal ci àddina ba tax nga koy xeeb ak yow mi nga xam yow la ñuy xeeb ak man mii nga xam ne maa toog di wax ji borom bi neen ñun ñëpp ak ñi ñuy diglu neen ci toqantu mën di la leen sos ñu dem ba yàgg nee na mu def leen ab lumbu daret ñu dem ba yàgg nag mu soppi leen ay yax mu sol ay yax ci biir ba na jëmatee bu dee góor la mu programme la góor war a am lépp def ko ci moom bu dee jigéen la mu waajal lépp la jigéen di war a am def ko ci moom bind la bind ba rafet ginnaaw bu loolu jàllee nag su ma innakum ba'da zalika la maytuun suñu borom gannaaw bu mu la bindee indi la ci kaw suuf ginnaaw ba mu faat la mu faat ñun ñëpp ginnaaw bi mu ñu faatee itam su ma innakum yawmal qiyaamati tub'athuun ëllëg yawmal qiyaamati akbar daf ñuy dekkal ñun ñëpp teg ñi ci kanamam kenn ku nekk mu laaj la nag nga doon dundee ak kattan gi ma defoon ci yow doole ji ak xam-xam bi ak xel mu sell ma la joxoon ci lan nga ko jeexaloon ndax da nga doon xeeb doomu aadama yi
ndax da nga doon def koo gis jàpp yaa ko gën, ndax yaa ngi doon dimbali, ndax sa xam-xam bi yaa ngi ci doon laabéré jullit ñi ngir yàlla, wala da nga ci doon wax ngir ñu naw la wala ñu yëkkati la, ndax sa alal ji yaa ngi ci doon dimbali ñi nga xam ne way ñàkk lañ, wala boog da nga ko doon pukkaroo seen kaw defe ni ñoom yaafus moo leen tax a ñàkk. te li Seex Mamadu Muntaxa Basiir di wax rek, yaafus xañewut waaye maanaam njaxlaf tamit mayewul. kon li maye ak li xañe lépp ci loxol borom bi subhaanahu wa taala nekk. te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci benn xadis ni ki nga xam ne mooy yées ci nit ñi mooy ki nga xam ni day xool doomu aadama di ko xeeb, wala mu jàpp ne daf ko gën, wala mu jàpp ne am na lenn nekk ci moom lu mu ko war a xeebee lu bokk te leneen di. te maa la gën a lépp moom amul fenn, koo gën a xees mu gën laa ñuul, koo gën a ñuul mu gën laa xees, koo gën a gàtt mu gën laa njool, koo gën a njool mu gën laa gàtt. bu fekkee da nga ko ëppale alal moom mu gën laa néew la alal. kon maa la gën a lépp amul fenn, noo mel rek am na kenn ku mel noonu. te bu fekkee alal ngay jaay, wala ab judd, wala ab taar, wala ab melokaan, ba tax nga bëgg a xeeb su moromu doomu aadama rawatina ab julit, yow mi ko def yëgal ni loolu nekk ci lépp ba tax ngay xeeb kooku am na ñu la ko ëppale woon te tey ñu ngi ci biir suuf. te kenn ku nekk suñu borom des na laaj sa dund ki keroog bi nga juddoo ak bi sa ruux gi tàqal ko sa jëmm ji, mboolem li nga nekkoon ci kaw suuf di nga ko leeral ci kanam borom subhaanahu wa taala, ndax wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan. kon nag àdduna ak xëccoo nguuru àdduna ak alal àdduna bu mu tax mukk ñuy xeewal suñu biir, wala ñu yàkkante musiba, wala ñuy waxante loo xam ne ëllëg ci biir saa bu ñu demee ba giif kers dinañ ci fekk. te wax ju bon dëgg-dëgg muy wax joo xam ni doomu aadama daf ko wax ba noppi wóolu ko am ci kersa. kon nag mbokk yi loolu la ñu indi loon tey ci tollu ndaw ñi. képp koo xam ni gis nga ci njum te nga jéggal ñu ko, lépp loo xam ne rafet na tam ñu ngi koy sant borom bi subhaanahu wa taala. ni ñu koy waxee rek jariñu ak bëgg a jariñ rek moo ñu bàyyi fii ñu toog. yàlla na borom defal dégg ak topp te defal ñu tawfeex barakat Seexuna Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul te may ñu mujj gu rafet te may ko mboolem jullit. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.